nee na ñu ngi nuyu sunu kilifa yi toog di sunuy waajur waaye nag di jëwriñi Seex Ibra Faal ja ñoo fi di ay jëmmam waaye ñoo fi di léppam waaye kilifa jotaay bii nag mooy ki ñu tudde Seex Ibrahima Fall ñu di ko wooye Serigne Seex Jee kon Serigne Assane Fall Fallilu yaag sa rakk yu baax yi toog loolu wolof di wax naan weewaa ngi nii borom weewaa ngi nii moo gën a wóor nee na kii muy waxal mi ngi nii toog kon wax jim doon bëgg a wax lu mu naroon a neex ci ñun far na fi dàq nag nee kon sunu kilifa yu baax yii nee murit bii toog nga xam ne lépp yoon wi la Serigne Cheikh Jee muy turandoo Cheikh Mouhamadou Fadel wii toog di Serigne Fallilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta ji nee moo ñëw nag di jébbale si liggéeyub Serigne Modou Aminata Fall bi muy loo xam ni yoon wi miin na ko lool ndax ci ama jël si ba tey ndax Cheikh Moustapha mi mu jox kàddoom nee na ci at ma ni wax ama jël sasin ba tey ama jël sasin ca ama jël sasin ba tey 1973 muy 1973 dañoo yaakaar ne menn at rek la fekk nee dafa yaakaar ne day menn at rek la fi fekkiwul moom Cheikh Moustapha ak kii muy waxal nag liggéey bu ñu jébbalee kër Cheikh Ibra Fall nee liggéey bu fi mas a jébbalee ci kër Cheikh Ibra Fall muy liggéey bu mel nii di liggéey bu tabaski yi suñu borom baaxee na leen day ba nu fekk ko ñoom ñaar ñii ba ci liggéey tey jii waaye jiim nga nag ñoom ñaar fekkuwuñ ko de ndax weeru tabaski daa jàll fukki fan ak ñeent ci weeru Muharram muy weer wi njëkk ci 1973 lanu dellu siwaat ñoom ñaar ci kër gii kon fekk na booba ñu jébbale tabaski ba noppi lépp da koo bind waaye caat ma ne wax amadal sasin ba tey muy 1974 sunu maam ju baax ja Serigne Abdoulahi Fall Ndar min tudde Sëñ Abdoulahi Fall Ndar jëwriñu waar wii sunu borom soppi liggéeyam ba nag sunu maam Assane Fall nekk fi sunu borom baaxee leen nag yooyu yëpp ñu fekk ko ñoom bam soppi liggéeyam ba sunu maam ji Serigne Abdou Sakkour Fall sakk yaay Demba Sarr ñu fekk yam daan def ca baaxu sunu borom ga rek lépp sunu borom soppi liggéeyam ba ñu ànd ak nag jàmbaari borom ñaari Baay Fall ki sëñ Fallu wuutu tey jii muy Cheikh Mamadou Falilou Fall ñu ngi ñaan yàlla sunu borom day ñun sunu borom dolli seen ngërëm yi ñoom ne loolu lépp nag sëñ Fallu ànd koog ñoom rek ba sunu borom soppi ab liggéeyam moom it rakkam ju baax ja Serigne Cheikh Jëmb Fall nee na gis ngeen dey na ko Serigne Fallu defe woon ca moom rek mu ànd ak moom ba mu xëy jébbale junni xar sunu borom soppi ab liggéeyam moom it na nga ni si daawu Cheikh Modou Moustapha Fall muy Serigne Hamdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda yal na sunu borom dolli seen ngërëm ya nee na ñu defe war ko nii lépp rafet rek la woon ci moom démb moom sëñ Falilou Fall mii toog moo ku mu bokkal pas-pas nee du soppeeku mukk
loolay sax ba faaw. kon nag liggéey bi ñëwati na rek. kon nag liggéey bi ñëwati na sëñ Dame Soda. yaakaar naa ni. ñii ñu koy teg ci seeni loxo. nga xam ne ñoom ñoo yoon wi ñoo ànd ñëw. kenn magu leen ci yoon wi. borom yoon wi leen fi indaale sëñ Cheikh Dieye. kon daal lépp rafet na Fall. sëñ Fall nag ñëwati na. ànd ak rakkam yu baax yi toog. ak doomam yu baax yi. ñëw ci waajuram yii. indi jëfam ju mel nii. jëfam joo xam ne miin ngeen ko. sëriñ Dame Soda. yaa fi nekkal say mag ak sa rakk yi. bu naan kër sëñ Modou Fall Mbenda. naan kër sëñ Modou Moustapha. li wax kër Sëriñ Assane Fall. loolu waxinu aada la rek. waaye kër yi genn la no. képp ku fi teew rek. yóbbaale nga ñi ci des ñëpp. rawatina nag sama jobax ji toog di sëñ Falilou Fall di taaw kër yi. sëñ Alaaji Fall. yow da ngaa teewal sa rakk yi. waaye teewal sa mag ji ànd ak moom rek sëñ Fallu la nga waxoon kenn njëkk la ko wax. teewal say waajur. teewal say waajur. yoon wee baaxoo daal. koo xam ne am nga doom. doom ji toll ni yow. ba noppi man la nga man. te nangul la ko. noppalu nga boo bëggee noppalu. ndax ci waxi sëriñ bi. noflaayub adduna. noflaayub adduna. mooy yërmande. mooy yërmande. mooy yërmande adduna. mooy doom ju baax. wéttalu adduna. mooy soxna su baax. te yéen doom yu baax ngeen. te yéen doom yu baax ngeen sëñ Alaaji. kon noppal ngeen waajur yi. kon noppal ngeen seen waajur yi. waaye it noppalu ngeen nag. asgor day bu nungoo la suñu borom dogal. day noppalu noppale. te yéen li suñu borom dogal day sëñ Cheikh Dieye nungu ngeen ko. jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja sëriñ Amdi Khady Fall fa mu nekk. am xelam dal na lool. nee na teex. xalaatul jëm fenn. lu dul. liggéeyu maamam bii. mu nekkal ci waajuram wa. lépp lu koy tax a jëm kanam saa su nekk. moom bëgg gi rek moom la féete woo. xam ne ni day lu mu bëgg. ka ko bàyyi fee mu nekk. sunu borom dina ko defal nam ko bëggee woon sëriñ Amdi Khady Fall. te mooy sottal lépp nag. te yéen rek a tax. yéen rakkam yu baax yi. di sunuy waajur. jàppoo di benn rek. di lenn. ngeen bokk ak jubluwaay. sa ba noppi sunu borom baaxe leen. ngeen déggoog murid yi ànd ak yéen. loolu Fall neex na lool. yàlla yàgg lool sëñ Lamp Maam Say ci yéen. ci ànd ak jàmm nag. liggéey bii nag. juróomi téeméeri xar la. di génn wàllu junni. ak fukki million yi ci ànd. Cheikh Fallou Fall yàlla na fi yàgg tuwir doxal. nee na tudd gi nag. day lu mën a ñàkk rek. day lu muntu ñàkk. maa ngi doon xiixaan sax jëlkat yi. nda mi ngi doon xiixaan léegi Souleymane ak Assane Sylla. naa leen bu leen jël suñu wax ji. fekk na fan ko war a jëlee. fekk na fan ko war a jëlee. te mu ëppale na fa njëriñ. te mu ëppale na fa njëriñ. ñooñu jël nañ ko ba yàgg. kon jëlaat gi moom. damaa yaakaar day aaday adduna. sëñ diw joxe na nangam. te sëñ diw joxe na nangam. ci ab lim. bu dee million ya. bu dee xar yi ak nag ya. ak daaba ji mën a doon. loolu yi wax ko. ci ñun jaam ñi rek la yem.
waaye fa borom jaam ñi maam lamp ku ne yaa am la nga fa jëf. ku nekk yaa moom la nga fa jëf. kon xanaa li sëñ bi am mooy. kon xanaa li sëñ bi am mooy. jottali gi mu jottali jëfi jaam yi ànd ak moom. ndax bu doon ci ñuy adduna yi sax. bu doon ci nit yi àdduna yee. day koy jottali. da nga gis kay fay par weer. mooy ëppale fop. ñiy jëf ñu di leen fay. ñiy jëf ñu di leen fay daam soo xam nga ci dara. te ñii di roñee rek. te ñii nag dañuy roy ñooña. kon nag bu sëñ bi nee. jëf ji doonu ma ci dara. ku nekk yaay xam saw déggin. li ci sëñ Fallou jubloo wax mooy. day wane ne ku nekk yaa moom sa jëf. te gii ñu ko teg ci ay loxoom. loolu lislaam moo ko baaxoo da ko fee fekk. mbooloo bu nu àndee faw ñu am jiit. wala dëgg du mën a nekk ci ñoom. moo waral faaw ñu di ko teg ci say loxo. nga dinu ko jàllaleel. waaye nag amoo ci dara lu dul. yoolu ku joxe ku jotali. li fekk nag yaa ngi jotali sëñ Fallou. li nga bëgg ci jotali bi. sunu borom moo la koy defale. ni mu defale ñi joxe. seenu cër. nee na waxul ak sëñ Fallou. képp ku ne ci kanam ñu la jox ngay joxe rek lay waxal. te la muy lay wax nag loo ko gën a xam fopp la. nee da koo wax rek. nee na ku nekk ku gën a xam loolu. jëf ji buñ ko dee lim. ci turu sëñ diw. loolu fi ñun jaam ñi la yem. waaye borom jaam ñi moom. ku nekk loo jëf ñeel na la. loola fa am. kon nag waajur yi. Serigne Cheikh Fall mu soxna Jee. yéen liggéey bii sëñ Fall indi. tegal ko ci seeni loxo. ngay jëwriñ ji. rafet na njortu ci ni. mi ngi ko teg ci loxol jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji Serigne Amdi Khady Fall. Cheikh Moudou Moussa Fall. mi ni wooye Serigne Amdi Khady Fall. ñi ngi ñaan yàlla sunu borom ci jëfi sëñ Touba ji jëfi Cheikh Fall ji mu yàgg fi loolu te gën a wér. sunu borom bàyyi ko fi ba mu yeggale yéeneem ci toolam Cheikh Ibrahima Fall bi. mu ànd koog ñu baax ñëpp. te àggale yéene ñu baax ñi ci sëñ Moudou Moussa Fall. nee na ñu ngi jégalu kàddu yi rek sëñ Cheikh. ci waxin wi. nee li baat bi di gantu gantu. nee na kiy jottali tax na. nee li ñuy wax leer na lañ. ndax joxin wi. kon nag lii sëñ bi di wax. li sëñ bi di wax lu. nee na ka wuutu moom. jëwriñu ba ju baax ja. da daan wax ni. ñiy dem ca banque ba. bu nu sañoon. duñ am sax takk ndeer bu leen wéttili. ndax ku bañ. ndax ku ñuy bañ rek ku xam lan am ca banque ba di denc. ci sëñ bi nag mooy sunu banque. kon kii di wax lu. jubluwu ci. weer jëf ji. ndax jëf ji moom weeru na. fa mu jëm ba noppi. leer na fa ndax ñi itam. nee na nag. waaye leeralu ci dara itam. fi jamono toll. moo baaxoo. di laabire mbooloo ma nga àndal. di soññ sa bopp ba noppi. te di leen soññ nag ñi topp sa ginnaaw. nee na xam ngeen ñii mu àndal di rakkam yii. koo kii ca kër ga. ni mu doyloo ñii mu àndal. kenn du ko mun la raw. waaye noonu la sëñ Fallou doyloo rakkam yi topp ci moom. rakkam yi ànd ak moom. ànd ak seen doom yi. ànd ak ñun ñi nga xam ni moom la ñuy xool buñ sañoon fu mu taxaw bu ñu taxaw fa. pas-pasam ak yitteem ju kawe ji. doy na loolu sëkk. waaye lii lépp nag ak laayi biir la. kon ñoo ngi ñaan ci liggéey bii nga fi indi sëñ Fallou. te àndoon koog yow. ñu ngi ciy ñaan yàlla sunu borom réew mi ak bitim réew. mu dolli ñu ndimbal ci sa jëmm ji.
nee li jiitu ci ñaan googu nag mooy nga yàgg àdduna te wér lool nee te yàgg lool ci àdduna ba li nekk ci sa biir xol bii nit ku baax day yéenam du àgg lu jëfam rëy rëy nee lu ko mu ngi ci xolam waaye nag mu nekk fi ba jëf ci biirub xolam lu sedd ab xolam ñi ngi ñaan yàlla sunu borom loolu ci daraja liggéey bii ak daraja ki koy liggéeyloo ak daraja ki koy liggéeyloo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kaddu yaa ngoog Cheikh Falilou Fall 2025 juróomi téeméer xar ak 10 millions Cheikh Falilou Fall 2025 juróomi téeméer xar ak 10 millions nee na saa baa ngoog nee na liggéey bi day Cheikh Moustapha Fall Falilou nee na bu fekkee génn bëgg la ci am nee na addi yi moom des na ko nangu ci kaw boo ko joxee ku la ko nangol waaye li muy fas ci liggéey bi mu fi indi Cheikh Moustapha Fall mii di sëriñ Amdi Khady Fall sunu borom yàggalal ñu ko fi te wéralal ñu ko ba li mu bëgg sëñ Amdi Khady murid yëpp nañ ko bokk man ba defal ko ni mu ko bëgge woon nee na pay ga nag su fekkee am na tuyaaba nee na tuyaabay pay ga mooy mu dimbali nu ba jëf ji ñi koy jëf nan ko gën a mën sëñ Lam te yàgg ko def lool nee loolu rek la ci sàkk moom sëñ Fallou nee jërëjëf Fall soo waxee ba seeroon ko génn foofu la baax na bàyyi mu